Moundiaye Cissé sénégalais la doomu Tëngéej la boo xam ne léegi mu am juróom fukki at boo xam ne dafa jàpp boppam ne dafa war a jege askan wi jàpp ne warul def politique dama def choix ne du ma def politique dama def choix nekk li ñuy ooyee société civile maanaam ñi nga xamante ne féetewuñu fenn parce que si lay gën a wax dëgg gën a yomb pour man. jàpp naa ne lu déjà boo xoolee ba saytu li amoon mooy fu ñu toll nii ci juróomi téeméer ak juróom fukki yu teg ci maire yi ci Sénégal li ci nekk ay maire ñi nga xam ne ay jigéen jiite ko matul fukk ak juróom xam nga loolu dafa garaaw te jigéen ñi ëpp ndax ñooy fal parce que téeméer boo jël ci Sénégal juróom fukk yéex lu teg ay jigéen lañ ba pare boo jëlee téeméeri maire boo jël amul sax benn bu ñu wax ne jigéen moo ci nekk et donc loolu gis naa ne nag jigéen ñi ñu ngi ciy def jéego bu rëy ñun ñu leen ci jàppale parce que du jigéen ñi boo leen falee fal nga sa bopp aussi moo tax ñun structure boo xamante ne dañuy gunge jigéen ñi ci fànn boobu jàpp naa ne Sénégal tey li ci jigéen ñi taxaw ci at mi musuñu ko taxawee pour que jigéen ñi nekk ci maire et commencé na feeñ ndax gis nañ ne am na lu mat téeméeri jigéen yoo xam ne ñoo nekk ay tête de liste ci maire yi donc loolu lu am solo la. leadership politique gu femmes yi ci taax ak dafay permettre femmes yi di bokk fi ñuy dogalee ndax bu fekkee ne bokkuñu fi ñuy dogalee dañuy dogal ay dogal yoo xamante ne du mooy lay seen njariñ ndaxte bu ñu bokkee fi ñuy dogalee day tax li nga xam ne mooy jumtukaay yi mooy li ñuy wax les services sociaux de base muy poste de santé yi muy centre de santé yi muy hôpitaux yi muy écoles yi muy ndox mi muy lépp loo xamante ne njariñ la ca ñuy koy séddale ca askan wa ñoom ñu mën ci gis seen bopp ndaxte bu ñu nekkee ci conseils municipaux yi bu ñuy wax ci budget jëmale ko ci luy suqali gox bi day tax ñoom buñ fa teewee mën a wax ci seen i jafe-jafe beneen bi mooy waruñu ko yemale rek ci conseils municipaux yi ak conseils départementaux yi même ci yeneen comités yi am maanaam yeneen organes yi nga xam ne ñooy saytu lépp li nga xam ne services sociaux de base la tey ni ñuy yoree ndox yi ca gox ya jigéen ñi dañ ci war a am wàll taxaw fekkee ni ñu koy décider tey ni ñuy yoree alal ja tey ñu ngi wax pétrole ak gaz dafa laaj jigéen ñi am ci taxawaay laaj ci seen i ak seen yelleef te loolu bu ñu am leadership bu fort kenn du leen ko waxal seen place. femmes yi dañu war a li ñuy wax dem ba jeex parce que yoon daf leen may bureau bu ñu installé bureau municipal bu ñu installé te respecté wul parité ñu mën a dem ca yoon loolu dakk bureau bu amul parité rek te am na ñu ko mës a def ñu dem ñu yoon may leen dëgg donc loolu mooy wane ñeneen ñi dañuy tayal wala ñu jàpp ne du ñu gëm seen bopp ne war na mën a am wala aussi du am solidarité bi ci war moo tax tey jii may wax mu leer que jigéen ñi war nañu organiser wu fépp bu élection yi passé fépp fu ñu respecté wul parité ca bureau ya ñu dem saisir yoon te yoon dina leen may dëgg bu ñu mayee dara jigéen ñi war nañu mayee dara déjà lim bi ñuy am ci seen présence ci kuréel yooyu néew na ba tax waruñu mayee dara bañ a mayee dara mooy fépp fu ñu ko jalgatee s'il le faut ñu jaar ci organisation comme ONP wala ñu jaar ci structure yi comme ONG3D bu ñu saisiree structure yenn yi comme réseau Siggil Jigéen comme caucus des femmes ak COSEF ñoom ñëpp kuñ ci saisir mu gunge la.
réewum kaw gi dañu war a gën a renforcer foofu parce que foofu femmes yi pour lu ndaw rek ñu bàyyi seen loxo mais renforcer ko mooy aussi comme aussi ñun liy jéem a def fexewaale ñu amaale ñoom benn leadership économique bu am doole fexe ba eh bien ñu tal seen bopp tal dem ci réunion politique yi tal dem ci affaire parti politique yi ndaxte bu fekkee dañuy yeew di daw ndox ba guddi duñ ko tal bu ñuy yeew di daw dépense ba guddi duñ ko tal bu ñuy yeew war di taal ba guddi duñ ko tal non seulement duñ ko tal mais dañ ciy yóbbaale seen i doom ndax seen i doom yi dañ leen di jéem di jàppale ba tax na leadership politique bi dañ ci war a boolewaale leadership économique et financier c'est pourquoi ñun ñuy fexe gox yi ñuy intervenir muy am ndox ba nga xam ne day wàññi corvée bi temps bi famille di def ci ndox mën ko consacrer leneen. jàpp naa ne xaalis naam am na solo ci élection ndaxte boo xoolee bu dee sax même candidature indépendante nga war a uti ay signature day laaj nga am oto day laaj nga photocopier formulaire bi dem fi nit ñi ñu lay signal loolu déjà rek lu ñuy ñaawlu la ci le fait que ñuy imposer nit ñi ay parrainage ay signature alors beneen bi mooy booy déplacé wu di def meeting dafay laaj xaalis donc comme am na solo mën nañ ne am na solo ci élection waaye am na yeneen pexe yoo xamante ne femmes yi mën nañ ko jël ba wàllum koom-koom bañ a faagal bañ a nekk obstacle ci seen falu teef ndax booy xool Ablaye Wade bi mu nekkee en 2000 am problème mu xaalis ci la créé woon marche bleue nga xam ne amatul woon dépense meeting nga xam ne da nga daan loo ay turbine looy chaise et cetera ñoom tamit jëkkur naa su dee élection locale approche proximité du jar xaalis war nañ mën a utiliser approche proximité mais dafay laaj ñu am discours buy convaincre nit ñi maanaam bu boobaa dañuy jéem a convaincre les Sénégalais que ne ñoom en tant que jigéen wane lan mooy seen atu bu ñu nekkee maire